dal leen jaamu seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. waaye nag bu dee sallallahu ala muhammadin al mawsuufi bil karami wal juudi sa barke sa ndimbal sa xéewal sa mucc àdduna ak gu àllaaxira sunu borom dana ko def ci salaatu googu nga xam salaatu googu bu fekkee ni yaa ngi koy liggéey ku dul yàlla sunu borom maanaam ab naafeq képp lay bañ. ñëpp lay bëgg waaye képp koo xamante ne ni yow gis nga ni yaa ngi liggéey salaatu bi te jubluwoo ko rek du ko sunu borom dimbali am naafeq rek moom mooy am xol boobu. waaye nag sallallahu ala muhammadin al mawsuufi bil karami wal juudi bëgg naa ni nit ñi bu fekkee ne am nañ ñoo xam mën nañ koo liggéey 2100 maanaam da ngay dem ba mel ni kuy luxus waaw maanaam koppar da lay yomba ba maare day taali sallallahu ala muhammadin al mawsuufi bil karami wal juudi kon yonent bi dafa woomal dafa barele ba pare yaatal dafa maanaam lépp rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa barkeel. est-ce que bu la neexee nga ne allahumma salli ala al mawsuufi bil karami wal juudi ilaa rahmatan minna wa mataahan ilaa xiin waaw boobu it nga koy liggéey 848 la boobu noonu 848 waaye da ngay wut lu tolloog 99 xobu sato gang nga bind ci salaatu bi boo ko bindee weer ko ba mu wow nga def ko sunguf léegi sunguf soosu nag nga ciy suuru di ci sangoo boole ko parfum yu neex. D'accord kooku moom sëñ Maodo. moom beneen mbir la. D'accord mbokk yi ma fàttali ba léegi ñu ngi ci yoon wi ak tamit soldaaru Serigne Touba mu ñëw tàmbalee ci jaawartu bil furqaani rabbiyal mu'in bu Serigne Touba ak itam secret dëxëñ yi nga xam ne mooy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam njariñ yi nga xamee ne daf koy am lool. dikkatam ci ne. nga dem ci sa biir waxtaan ba ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy solution bi. mooy solution bi waaw. te lépp mooy julli ci moom. mooy solution bi. kon demaan nga sax ba wax ne. julli ci yonent bi dana dem ba da ngay mel na ku jege yàlla ba àdduna dootu la safati booy wut wërsëg itam. loo bëgg mu yomb la. julli ci yonent bi jàppandal na ci. nga joxe salaatu boobu. mais salawaat yi max la yu bari la salaatul fatiha mi ngi fi yeneen yi. ak yeneen. waaw salaatul fatiha ak bi ñu jawharatu kamal ndax démb dama amoon benn dëj bu ma demoon. li ma gën a frappé nag daa am benn ndaw bu ñëw ba ci man nuyu ma. ni ma daal dama bëgg boo toogatee ci émission di wax. nga may ñu loo xamante ni day tax nit ki bàyyi mooy yàlla. waaw mu bàyyi mooy yàlla. mooy yàlla. mais yàlla nag doon na loo xamante ni baaxul. déedéet baaxul ci dara. baaxul ci sa wërsëg. baaxul ci sa taar baaxul ci sa wér gu yaram. waaye bu fekkee ni yàlla nattoo na la ko. jawharatu kamal fexeel ba bindu la ko téeméeri yoon. mbind mu sell nga boole kook ndoxum teen ak ndoxum zam-zam. Alaaji Maodo nga di ko nit ki di ko naan ki nga xamante ne nii daa am jikko jooju muy jikkoy maanaam kuy naan sàngara kuy moy yàlla kuy njaaloo koo xamante ne nii dafa yor jikko joo xamante ni daa nekk ci moom te ñoru ko maanaam ba pare yor xol boo xamante ni fu mu toll xol bi di tàng muy xuloo rek di xuloo jawharatu kamal boobu boo ko bindee téeméeri yoon yi nga di ko naan di nga jekki-jekki ku la romb day defee ni yow ab imam nga ndax da ngay dem ba dalay sellal sa jëmm sellal sa ruux loolu man fi ne li ma ciy digle jaam ñi maanaam kenn ku ci nekk waroon nga koo bind téeméeri yoon def ko ci sa benn butéel boo xamante ne nii saa soo xëyee rek di ko jox sa njaboot tey ñaan sunu borom jubal leen. loolu dafa nekk lu am solo. mais am na ci ñoo xamante ni léeg-léeg dañuy jekki dem ba tële dab leen tële ci wàllu sëy. bind ko ñetti yoon rek boole kook ndawalu nag togg ko supp naan ko sunu borom dana la saafaraal loolu ba lépp loo xamante ne ni ñàkkoon nga ko ci wàllu kattan ci kattanu yaram sunu borom dana la ko delloo si waatal. te loolu ci jawharatu kamal la ne. d'accord te loolu lépp ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi ne ki nga xamante ni aajo bett na ko comme nii tey ci guddi xam nga tey la alxamis ci guddi. mu jënd am xar mi da koy bàyyi mu fanaan ci kër gi nga xamante ni fa lay war a liggéeyee jawharatu kamal junni. léegi bu liggéeyee jawharatu kamal bi bu julee gee ba pare ba toog rek da koy wér du junni bu paree rek na tëdd nelaw su yeewoo mu xëy rendi xar mi def ko ay saam mu saraxe ko te yàlla rek tax. aajoom jooju bu ko suñu borom dana ko fajal. te loolu mi ngi ci jawharatu kamal te jawharatu kamal salaatu ala nabi la.
même très bien. loolu lépp nag am na lu ñoo tuddee alxuraan te alxuraan ci biir itam am na ay kii comme inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima mooy li nga wax léegi rek ne julli ci yonent bi daal mooy li nga xamee ne ci la ab jullit maanaam mënta ñàkk ci jullit mënta ñàkk ci jullit mooy barkeel dunduk doomu aadama man fi ne ba ma lu ma mënoon maanaam li nga xamante ne gënoon naa koo bëgg sax maanaam fi ne sa doom sax boo ko amoon muy jàng wax fexeel di ko jàngal ci salaatu ala nabi te bañ koy tegal dessin animé yii nii maanaam fexeel rek yow fexeel ba moom na tàmm salaatu ala nabi bi mu nekkee ci ndaw maanaam di nga gis dina màgg ci jàmm ba pare day am barke maanaam xale bu ndaw sax buy julli ci yonent bi rek fexeel ba loolu maanaam fexeel ba waaw moom mu koy dégg rek na koy dégg rek wala mu koy jànge wax kooku day dem ba nga xamante ni nii day nekk nit koo xamante ni nii ku exemple lay doon salaatu ala nabi képp koo xamante ni yaa ngi koy saxal ku lay fexeel sunu borom dana la musal ci pexe yooyu ak ku mën a doon nag moom salaatu ala nabi waaw salaatu ala nabi li ma ciy wax te di ko digal nit ñi mooy nan ko wutal maanaam bis bu jot donte benn une heure de temps la nga toog di def salaatu ala nabi donte da ngay dem sax léeg-léeg sax ay sallallahu ala muhammadin gis nga ni mu yombee ci làmmiñ mais mën nga toog sa bureau di wax sallallahu ala muhammadin te fekk ni yow yoroo kurus waa di booleeg di liggéey wala sax yow nga nekk ci sa waañ di togg bi nii ngay waxaale sallallahu ala muhammadin mais doo am bànneexu togg naa ba pare nit ñi lekk nañ ko waaye di nga amaale bànneexu daan togg gii day ci dama doon julli ci yonent bi di ko def ba mu pare nit ki di nga mën di fóot sax di toog di tudd di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag mooy doon dund goo xamante ne nii du dund guy maanaam daf julli ci yonent bi dafa war a takkook jullit bi fu mu mën a nekk ala kulli haal ndax yàlla da koy def te yàlla lépp lu muy def roy ko ci moo gën nga dëgg de lépp loo xamante ni yàlla da koy def roy ko moo gën lépp lu yàlla di digle def ko moo gën fi ak a wóor waaw te nee na nag man ak samay malaayika dañ koy def kon def leen ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi nee na képp koo xamante man damaa jël sama lépp jox ko moo tax yabbu sumtu daahi jumlata haza an nabi bu ma koy tagg rek day mel ni lépp da koy roti day mel ni taw boo xamante ni nii day est-ce que lu moom ci tagg yonent bi ci la amee lépp ci la ko amee moom sëñ Tuubaa waaw ndax nee na bi ma jékki-jékkee gis sama bopp ci kuréelu yàlla bi bi ma laajee sunu borom lu ma indi fii sunu borom dañu ko ndax xam nga lu la indi fii mu ne ko déedéet mu ne ko sa xalima yii ngay binde moo la indi ci kuréel bi te moom day tagg yonent bi waaw tagg yonent bi waaw lépp salla ala nangam waaw xam nga salli wa salli man xalaa man xat ajaaba bi balaa yow ma alastu awala xabla zawi takallumi yàlla jullil ma ci ki nga xamante ne nii ba laataa di ab doomu aadama di wax dara moom julli woon na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salli wa salli man xalaa na nga julli ci yonent bi kooku fi mu àndee woon ak yonent bi moo kawe woon maanaam du tey démb la woon waaw ndax xam nga ki la wax ni maag Seydina Ibrahima ñoo ajandoo maag moom ñoom ñaar ñoo ajandoo baytullahil aram benn bés baytun dahaani rabbi wal xalilu maha ila ziyaarati ñu ni yàlla woo na ma woo Seydina Ibrahima maag ñoom ñu ajandoo kaaba gi benn bés ñu ni ko loolu kañ la mu ne xitman mi na zamani jiitu na jamono léegi nag kooku bu fekkee ni nee na la lépp lu ma am ak képp ku ma am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa ko amee kon da ngay xam ni yonent bi beneen mbir la. waaw mooy li nga wax léegi rek mooy solution bi. mooy solution maanaam masaakil yi problème yeeg yëpp rek. il faut que nit ki ci boppam. takkook yonent bi pour dindi loolu. pour dindi loolu. te loolu ay salawaat rek koy def. ay salawaat da koy def.